Je tiens tout spécialement à remercier et à féliciter le maire de Dakar, Barthélémy Toye Dias. Je lui disais tout à l'heure, Barthélémy, yaa ngi doxal de. Mais mu ngi doxal, c'est bien. Vraiment, bravo. Et comme disait l'autre, je dirais à ton papa Jean-Paul, qui lui est avec moi, que ton fils a bien travaillé. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like surtout ngeen like vidéo tay bi dama bëgg ngeen like ko ba mu egg ay 15000 like parce que dama bëgg Barthélémy Dias jot ci sama vidéo bi quoi lu mu gàtt gars yi boo leen like 15000 like vidéo bi dina egg ci Barthélémy Dias kon ku seetaan na nga like parce que dafa am ay questions yu ma koy posé te dama bëgg yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci TikTok bi di défendre Barthélémy Dias kaay leen ngeen déglu Barthélémy Dias di mu wax boo leen paree ngeen jox ma seen réponse après moom Barthélémy Dias bu seetaanee vidéo bu génnaatee di def ay déclaration moom mu joxe waale réponse am moom nañ dem xooli Barthélémy Dias ñëwaat. moo tax ñu ne képp ku nga xam ne ni tey dem nga wuyu ji ministre de l'intérieur respecté nañ sa position parce que nangul nañ la am nga indépendance wante képp ku nga xam ne da nga woote opposition da ngay bokk ci dialogue ak président Macky Sall te Khalifa Sall ngi ci kaso bi Karim Wade ngi bitim réew kooku dañ jàpp ne yow mi complice su Macky Sall nga yow da ngay complot ak Macky Sall te kooku moom daanaka bépp rupture buy am suñu diggante sa bor lay bàyyee ko. léegi dégg ngeen li nga xam ne moom la wax boobu moment yooyu Karim Wade ñu ngi ko exilé te ba léegi ñëwaatagul boobu Khalifa Sall mu ngi woon ci kaso bi mu wax li mu wax daan ne képp ko wuy ji te fekk Khalifa Sall mu ngi ci kaso bi Karim Wade ba léegi bàyyi wuñ ko mu ñëwaat ci réew mi. yow ak Macky Sall da ngeen a complot léegi Karim Wade ba léegi ñëwagul de donte ne Khalifa Sall génn na mais Karim Wade génnagul Karim Wade ñëwaatagul ci réew mi kon yow bu fekkee da ngaa dem nga wuy ji kon da ngay complot muy benn te pareegu ma ak yow am na beneen wax boo waxaatoon nañ dem xoolaat wax jooju tamit ñu ñëwaat. dañu ne le dialogue national de Macky Sall ne peut aucunement nous intéresser. Parce que lu mu naroon def en amont defu ko référendum nga jël sa référendum jël sa ay points def sa référendum ba lépp a jàll nga soog a woote waxtaan kooku ab mbiru bëgg a nelawal askan wi. yéen a déggal boppam ba léegi moom mooy wax fii nag Sénégal la quoi ñun moom nga am na fa dafa am wax yoo xam ne dama koy wax ci samay biir wax doo leen ci bàyyi xel. am na vidéo boo fi defoon jamono yi passé ma naan leen ay Khalifa Sall ak Barthélémy Dias ak ku mënti doon man ku dul Sonko doyoo ma ci politique loolu wax naa leen ko ay maintes fois boo leen di diglu samay vidéo lu bari ay Khalifa Sall ñun ñëpp kenn doyu ma ci te lu mel nii kese moom moo tax quoi gis nga bu Sonko génnoon ci politique ma delluwaat ci leneen man nekk ci leneen parce que ñii doyuñu ma pour may ray sama bopp wala may daj ay coono pour ñoom quoi. mais nag gis ngeen Barthélémy Dias ñun ñoo ko dégluwul rek mais am na lu ñu waxoon loo xam ne ñun dañ ci waroon a def taxaw seetlu te defuñu ko déglu leen li mu wax fii. lu ma la mën a wax Maïmouna mooy suñu wootee fii 3e mandat man Barthélémy Dias du ma marche. doo bouger du ma bouger te du ma taal réew. te ma ñëw nag képp ku génn ci mbedd bi da ngaa yeb constitution du Sénégal fa laa yem ci wax ci. léegi dégg ngeen li nga xam ne moom la waxoon mooy bis bu Macky Sall taxawee ne day bokk ci élection yi constitution bi constitution Sénégal ne ko mën ngaa bokk moom du ci wax du ci def du ci dindi du ne mën naa nekk du ne mënul nekk du marche du ñaxtu parce que li constitution bi wax ci loolu lay d'accord mais bu fekkee constitution boobu dafa dogal loo xam ne dëppawul ak yoon nag léegi kon yow teel nga ñaa xamal nañu même 3e mandat bi bu ko Macky Sall bëggoon bu ko constitution bu Sénégal nangulee yow amul problème yow l'essentiel yow sa candidat au moins na dem rek yow. Mes amis ont été choqués.
sama xel ñaaw na sama xel ñaaw na oh lay la amoon na fi. parce que dégg nañ Khalifa Sall bu yàggul dara mu wax genre wax boobu ñu laaj ko naka affaire kii mu naan mën naa bokk rek moom ak nu mu mënti def ba bokk l'essentiel mooy moom na bokk quoi xoolul bokkin bu rafet la xoolul bokkin bu ñaaw moo tax ñu woo leen ci seen ndaje moomu ngeen dem fa waaye yéen lu jiitu ngeen fay dem yéen a ñaawaloon ndaje mi yéen a ko salteloon mooy dialogue national yii nii. yow Barthélémy Dias yow mi nga xam ne yaa doon bonal ak di ñaawal ndaje moomu ñuy woowee dialogue national ba naan ko fa dem sax da ngaa complot ak Macky Sall kon yow d'accord nga léegi da ngaa complot d'accord nga léegi yéen waa parti socialiste yi ci complot bi ngeen bokk parce que loolu rek ngeen mën a wax fii yéen yow yaa waxal ci sa làmmiñu bopp nga ne kuy dem si ay dialogue national u Macky Sall yi fekk société civile bi bokk ci fekk nangam fekk nangam léegi yow yaa ngi fay dem te sénégalais yi nekkuñu si jàmm sénégalais yi amuñu liberté journaliste yi ku wax sa xalaat ñu jàpp la tëj société civile bi ku wax sa xalaat ñu jàpp la tëj citoyen simple yi mel ni man nga xam ne bokkuñu ci benn parti politique pour muy leer ñu bari dañoo yaakaar ne maa bokk ay parti Pastef ak yooyu man bokkuma ci ay parti bokkuma Pastef bokkuma fenn man citoyen simple laa bu gis sama réew nu muy doxee ma am possibilité wax ñu dégg ma mooy sama chaîne YouTube bi ak samay plateforme yeneen ma fay jàllalee sama message mais bokkuma ci parti politique. léegi ñun citoyen simple yooyu nga xam ne amuñu fenn fu ñu wéeru fu dul ci njiit bu baax bu mën a yor suñu réew mi ñu dajee koo xam ne mu ngi bu ndoxatal di ñu jaay doole yow nga dem ci circonstance yooyu ma wax ngeen toog fa di taggante ak di gërëmante quoi. yu Barthélémy Dias sa dem bi waru bett kenn am na ku ma gis ci TikTok bi nag mu ne daf lay jéem a défendre ak da lay jéem a jëlal part munoo wax a wax ba ragg deru Barthélémy Dias teel dañoo wax boobu ñun ñoo ko déggul ba mu waxee ne élection yi bis bu ci Macky Sall bokkee parce que loolu mooy wax ji rek mooy 3e mandat bu ko Macky Sall forcé bis bu ko constitution bi accordé moom du marche du def dara day dem toog këram jàpp ñaamam ça veut dire que mooy yow da nga ko valider candidature am ba pare te boobu dara xewagul ñun nag ñun ñoo dul déglu quoi ñun nit ki da ngay ànd ak Sonko rek ñu ñëw ànd ak yow man lu baree bari looloo ma utalee patriote yu bari mooy man doxewu ma noonu man nekkul ko ànd Sonko damay ànd ak yow. wax boobu yéen ñi ma miin di ma déglu taamu ngeen di ko dégg sama làmmiñ mooy man nekkul ko ànd ak Sonko rek damay ànd ak yow man yàgg naa leen ko wax gis ngeen ñaar ñi laa xam ne ñu ngi ànd ak Sonko te doy nañ ma te maa ngi leen di bàyyi xel bu baax mooy Ngagne Demba ak Guy Marius Sagna ñaar ñooñu rek laa xam ne bu ma doon dolli Sonko bu ma ci doon dolli keneen ñaar ñooñu laa ci dolli mooy Ngagne Demba ak Guy Marius Sagna parce que ñooñu laay gis ñoo xam ne li ñuy wax doy na ma te seeni kàddu doy na ma te li ñuy wax sincère na ci man gis naa ne li ñuy wax yëpp ñu ngi koy jëfe mais à part ça ñeneen ñi nga xam ne ñoo wër Sonko ñëpp laa la wax bonalu ma ci kenn mais man validé wu ma ci kenn xam naa ne nag ànd mënut a ñàkk parce que benn lam du yëngu moo tax muy ànd ak ñoom waaye Sonko doful dina jàpp ko xam ne ñi mu war a àndal ak ñi mu wërta àndal na élection jot nag yàlla jox ko réew mi mu raxas yi ñenn ñi ñu naan dafa warul de il faut que ñu raxas ñenn ñi pour defaraat réew mi parce que dafa am ñoo xam ne seen intérêt rek ñoom l'essentiel mooy man naa bokk naa am poste naa am ay privilège naa am lii naa am la ñoom seen yoon nag si Khalifa Sall dégg ngeen ko bëgg dem lu mu wax dégg ngeen ko yéen ñëpp mu taxaw ne moom na bokk rek l'essentiel na bokk rek ak nu mu mënti bokkee baax na waa PDS moom waxuma seeni wax fan yi yëpp kii lañ doon jël di ko kii nu mu tudd Mimi Touré lañ doon jéem a xas te Mimi Touré mi ngeen doon xas instant bi guddi ñu teewul moom moo leen tane parce que demul ci dialogue boobu noonu te yéen ngi nii di fa dem te Mimi Touré bokkoon ci biir état bi pendant 10 ans bu taxawee ne da ngeen di combine ak Macky Sall ñun war nañ koo gëm parce que ci biir système bi la nekkoon kon lu mu wax war nañ koo gëm te nee na yéen da ngeen di combine bëre ak Macky Sall Mimi Touré wax de comme moo tax mënoo leen koo bëgg parce que daf leen a xamal lu bari xama nekk ci biir système bi xam li ci système bi ma noppi génnaat ci système bi di wax li ci biir système bi du arrangé waa système bi moo tax fi mu doon ni Mimi Touré ay waxam doo leen ko bëgg dégg loolu kase la man nag ba léegi mooy Mimi Touré rek ñoom ñëpp laa boole si benn kàmbu apprécié wu ma ci kenn man Sonko rek point fa pour muy leer mais dama bëgg sénégalais ngeen yeewuwaat ngeen xoolaat fi ngeen teg seen tànk saay politique bi dafa war a jeex de politique bii nii politique yu tegante xel bi lijjante ko ci suuf waxtaan arrangé loolu dafa war a jeex lépp dafa war a tege ci table sénégalais yëpp xam li ñuy dugg lan la ku ñu dénk suñu réew lépp loo yëkkati fukki dërëm bi gën a ndaw dañoo war a xam foo ko dugal mais politique yu lijjante ak arrangé bi dafa war a jeex li moo tax Sonko du arrangé ñenn ñi quoi
parce que xam na ne bis bu toogee mooy seeni nguur ñoom jeex na mais yàlla baax na dina changé nañ yeewu rek ñun fii ak 2024 moom dinañ xam bu baax ñen lañ war a topp ak ñun ñu war a topp quoi en tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi leen wax ngeen like ko like leen ko Barthélémy Dias na jot ci vidéo bi mu wax ñu moom ndax complot bi da cee bokk wala bokk ci parce que moom moo ne ku dem ci dialogue national bi ci complot yi nga bokk dem na ci dialogue national bi kon nañu wax complot la wala du complot wasalaam. di wax d'abord ñi nga xam ne ñoom laa seqal géopolitique bi nekk candidat neex na lool neexul sax nag ndax coono bu dul yàlla waaye am na lu ko gën mooy en tout temps dañuy fexe ba suñuy comportement ñun en tant que politique nañ ko teg ci ay principe ak ay valeurs nañu fexe ba suñu intérêt bopp buñ ko jiital mukk ci njëriñu réew mi parce que dialogue bi nii ñu ko bëgg a tëddee su ma ko doon tënk mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko tey li ma ci gisagum boog li ma ci déggagum dinaa discuter ci parrainage bi dinaa discuter ci amnistie ñëw leen ñu dialoguer mooy kaay leen ñu ànd dialoguer pour éliminer Ousmane Sonko wala pour casser dynamique opposition bi wéetal Ousmane Sonko ma ne ko nag man kenn mënu maa wéetal xam ngeen ndax la nun li ñuy def coloré gu ñu jiyante la ñun ak askanu Sénégal ñun politiciens yi lu tuuti lañ ci Sénégal ñun li ñuy def coloré gi ñu saxalante la suñu diggante ñun ak askanu Sénégal fii rek askan waa ngeen ñun kenn mënuñoo wéetal waaye am naa yaakaar ni bii pa acteur politique yi dañu xam ni ñu ngi ci tournant boo xam ne fii la nit di jógee nit mën na fee jóge politique am jeex ci Sénégal ndax Sénégal yi dofuñu kenn gënu leen yow. man li ma dal yëpp Sénégal ma ko bëgg Sénégal ma ko dal man li ma dal yëpp bëgg Sénégal la amul lenn loo xam ne ci man la te yàlla xam na ni Sénégal jaral na ma lu ne waaye nag day am fu muy toll askanu Sénégal ñoom ci seen bopp ñoo war a xam ni bu la yàlla joxee dara nga am yaakaar ni lii mun na soppi sama ëllëg yow yaa ko war a njëkk a sàmmal sa bopp lu ko may rek dañuy wax Cheikh Anta di wax Thomas Sankara di wax keneen ak keneen Macky Sall ci tànk yooyu la nekk. ñun nag dinañu xeex wallaahi dinañu xeex Macky Sall na xam ni du yombee noonu. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.